di nuyu nag sunu kilifa sunu xalifa Serigne Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba maa ngi koy nuyu di ko ziyaare ci guddi gi ak mboolem xalifa yu tedd yi di leen xamal ni it naw daan def ak man rekk la def ba ci mbub mii ma sol noonu la ko defaati yëkkati gàmm ko ni mu yëkkati ko joxe ko ak mboolem nag xéewal yi dugalaat ci bis bi xam ngeen ni guddi gi day guddi gu teddaayu guddi gi mënee su koy lim te ku ne xam na ne Serigne Touba itteem jëpp moo doonoon borom guddi gi moom yonent bi alayhi wasalaam moo ko xajoon jàmm ndax moom dafa jógoon rek daal di jël yonent bi rek def ci moom ay taggam yooyu nag mu defoon ko ci ay addiye yu mu daan def ci digganteem ak Seydina Muhammad defoon ko farata lool ba jëloon at mi xaaj ko def ko juróom-benni weer yoo xam ne da koy dugal ci tagg yonent bi mooy ñuy wax ne hadiyati ilal jumaada saaniya min al muharramil xatuufu daaniya mu ne samay addiye man xaadim rasul yi jëm ci Seydina Muhammad maa ngi koy talee ci weeru tamxarit ci muharram ba ca jumaada saaniya loolu yi la daan def nag ay addiyam Serigne Touba nag bi mu ñëwee tagg yooyu da koo daal di jël nag feesal ko dell jamono bi ci tagg Seydina Muhammad mu taaru mu rafet moom yi nga xam ne foo ko mosaan fekk moom la daan def tagg yooyu te daan na def ne xasidaam yi li muy taaru ak wax ji li muy rafet nee na kooku moo yeyoo tagg yooyu yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam nag la daan jëmale tagg yooyu ndax lu mu rafet rek ci yonent bi la ko daan jëmale ba daan wax naan jamilul madhi li jamilul abhaja salla aliyu xayrul baahin bahaja mu ne sama tàng bu taaru mu rafet boobu te ku taaru mu rafet kooku di Seydina Muhammad Serigne Touba nee na moo yeyoo wax ju rafet ju taaru jooji yi daan na waxit ne képp ku ñuy tagg ku dul Seydina Muhammad tagg wu yàqu la ndax amoo daraja juñ la tagge ndax rasulullahi rek moo am daraja juñ ñuy tagg daa xasanahu lam yakun matxu nabi is lam yakun li ayri min manxi bi mu ne wépp woo tagg woo xam ne yëkkati nga ko jëmme ko di ko tagg te jëmul ci Seydina Muhammad nee na tagg woowu yi tagg wu réer la tagg wu sànku la tagg yooyu nag mu daan def nag nee na li ko ci jëme ñaari mbir la rek mooy xubb ak saw muy ak bëgg akuk cofeel akuk sopp bëgg gi nag moo indi woon mu daan wax naan dahaani ilal madhi nabi wa hubbu zaati yi alayhi salaamullahi maa suridwaana ne li waral may tagg Seydina Muhammad nee na du lenn lu dul rek bëgg jëmm ji nee na dindi lépp ci yonent bi rek rañaan naag moo gis yàlla xaaba xaw seyni aw àdd naag Sëñ Tuubaa nee na soo ma dindi leen lépp ci Seydina Muhammad man bëgg naa ndax jëmmi rasuulillaahi laa bëgg yaquudi nii sawxi xubbul Mustafa lil madhi zabi fa qud ak tifaa nee na moom li koy womat jëmme ko ci tagg yonent bi ak di ko défendre nee na mooy bëgg gu mu ko bëgg ak sopp gu mu ko sopp nee na loolu rek mooy li nga xam ne saa su nekk daan na toog ci kër gi ba mu yàgg mu mel ni àll bi da koy woo wala xobi garab yi dañ koy woo mu bawoo ci kër yi dem ci àll bi du fa def lenn nag lu dul toog di tagg Seydina Muhammad
tagg na ko nag tagg yoo xam ne kenn mësu koo gis madaxtu man in la mu jaari matxul xubbul wal karamil jaari nee na tagg yooyu muy tagg Seydina Muhammad nee na tagg yooyu moo koy yóbbu di ko wommat ba moom ci boppam dafa mujj nekk dëkkandoob Seydina Muhammad nee na dëkk naa ak yonent bi ndax ci tagg yi ma koy tagg madaxtahu matxu xubbu saalihi ala ixyaahi ma aktifi l ida yebbi nee na tagg yi may tagg Seydina Muhammad mu ànd ak cofeel bu dëgg nee na warlu naa warlu naa man xaadimu rasul di dundal guddi gàmm ala ixyaahi ma aktifi ridaadil yebbi bi yebbi bi mooy fukki guddi yi ak ñaar kon yéen lii ngeen di def moom ngeen koy moom ci boppam bëgg teefu Sëriñ Tuubaa la ndax ne moo waxoon ne warlu na ko moom ci dundam di dundal guddi gàmm nee ni du caage ni su may tagg yonent bi sama xalima rek moo koy tagg waaye nee na sama lépp yaram wi da daan àndandoo di tagg Seydina Muhammadu salla alayhi yamdaxtuhu kulli kama aqlaahu nee na yonent bi di Seydina Muhammad nee na yàlla na ko yàlla dolli xéewal waaye nee na saa su ma jógee di ko tagg nee na sama yaram bi sama lépp day àndandoo di yëngatu di rëg-rëgi di tagg rasulillahi nee na kooki yàlla na ko sama borom dolli ay daraja ak yëkkatiku madaxtuhu kulli bi istinaa'i li wajhi man bihi mujaara anahi nee na sama lépp nag mooy tagg yonent bi ci lu amul sikk nag ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo far samay coono ak samay jafe-jafe daana wax ni it tagg yi muy tagg yonent bi bor la nee na bor la yoo xam ne da koo amel yonent bi madaxtahu bi nasri nizaami ma dumtu aadiran ala alkalaami mu ne danaa dëkk nag di tagg Seydina Muhammad ci way ak ci wesar li fekk maa ngi mën a wax li fekk sama làmmiñ mi ngi wax ñu ne ko lu tax mu ne alayya daynul matxi salaat lahu li ubbihi ilal fatih nee na bor la boo xam ne dama koo ameel Seydina Muhammad man xaadimu rasul di julli ci moom di ko tagg ba keroog may faatu kon loolu du dakk mukk ndax moom xam ngeen ne du fi jóg benn yoon ndax fii ñu toog di wax ay waxam rek mi ngi dund madxu nabiyul muntaha kalaami wa fil ida anka min al kalaami nee na tagg rasulullahi mooy samay wax nee na it moo gën a metti jam-jam ci noonu yàlla yi xasida yi nee na bi mu nekkee ak tubaab yi tagg yi muy tagg moo gën a metti ay fet yu daan dal noonu mu yooyu daan na wax ni it wërsëgu àddinaam am koomam am ngërëm mashab bi muy topp nee na mooy yonent bi alayhi wasalaam ak tagg yi mu koy tagg nee na loolu mooy am ngërëm li xayri rabi bil nabi lam yashab wal mat saara dayni wal mashabi nee na tagg yii nga xam ne moom lay tagg Seydina Muhammad nee na loolu de moom mooy aw yoonam mooy mashadam mooy yoon wi gën a gaaw ci moom mooy sariyaam ji muy dundal ci tagg yi muy tagg rasulillahi aslamtu nafsi li rabbi jalla an waladi mahallasi mataxtuhu sharhi wa hadidi mu ne jébbal naa jublu naa lépp jëmee ko ci borom bi nga xam ne ëpp na ñu koy wutal doom ci kaw suuf nee na ànd ak moom nag di ko tagg-tagg yoo xam ne nee na tagg yooyu mooy aw yoonam moom mooy ak texeem nee na tagg rasulillahi loolu yi nag loolu nag moom lay topp ba ci xasiida
limaahil bashir ndax daan na wax ni tagg yi ma koy tagg dafa ànd ak teggin yu mat sëkk teggin yu mat sëkk la àndal mu ne limaahil bashir saana kulli maarahi madihi maa al adabi wal hilmi wa shahi mu ne ñeel na Seydina Muhammad moom mii nga xam ne mooy aji far ak kéefar di aji bégle ji mu ne ñeel na moom moomu nag ma koy tagg-tagg yoo xam ne tagg yooyu nee na day ànd ak ay teggin ak waxin wu rafet mu jëm ci yonent bu tedd boobu ànd ak xam-xam nag yu sell te sax teggin yooyu yi mu ko daan tagge nag moo indi daawul tagg di gaaruwaale daawul tagg di tudd ay sën daawul tagg di tudd aw jigéen daawul tagg di wax waxin woo xam ne waxin wu sagganu lay doon mooy li ñu tuddee ci mbind ak way hazal moom amul woon ci ay waxam ak i mbindam ndax fonk gu mu fonkoon Seydina Muhammad ayabtu an zamiani taazuli bi dimaani lil matri xayrul mursali mu ne soril na ay taggam ci lépp luy nduru ay xasal walay sën wala lu demee ni leneen lu sellul mu koy jëmee ci Seydina Muhammad nee na wax ju mat sëkk ju ànd ak i teggin la daan def mu jëm ci moom mu ni tegtal nag moom yonent boobu di rasulullahi mu tedd moomu mu ne war naa kulla zil xilmin wa saxin wa rutbatin anil Mustafa fil xulqi xaa'isil xulwi mu ne képp ku borom xam-xam wala ngay borom jëf ju rëy wala ngay borom jaraga mu ne lottu nga di jege rasulillahi moomu ci jukko aku kawe kooku mooy kan mu ne wajihun wa suulun waasilun wasihun lahu sihaabu bi ahnaayi anil azwi mu ne yonent boobu de mooy yonent bi nga xam ne ku rëy daraja la fa suñ borom ku daan jël ab jaamu bi yàlla di ko marale ak boromam la ku amoon cër la ca sunu borom ku yaataloon la te ànd kook nag akuk nooyal loola nag moom noonu yi mu àndoon kook ñoom ñooñi rasulullahi moom yi moo tax Sëriñ Tuubaa ne nasixun bila hissin alimun muallimun saqiyun bila manin kalaamun mulayyin mu ne moom de aji laabiir la joo xam ne ak laabiiram da koo defoon rekk mu doon lu sax ku nooyoon la nag ku xamoon la it di xamle alimun muallimun ku xamoon la di xamle moo doonoon it aji tab ji nga xam ne moom moo la daan jox ba noppi te doo ko dégg mu waxaat ko te du ko wax wa fiyun karimun wahidun waxduhul ataa bihi siwana malazul jawri bi rahi mu ne yonent boobu de ku daan matal kóllëre ci képp ku amul kóllëre képp ku mu amaloon kóllëre mu ne ku ko daan matale moom nag ak darajaam moom yonent boobu ak ku kaaweem nag kenn du ko ci dab li kulli jumlatil axyaaru martabatun lakin mal ahmadul muxtaaru nee na gaañi de baax nañu gaañi képp ku yàlla yebal kaw suuf nee na ku baax nga waaye yonent bii tudd muhammadul muxtaar ma nga ca kaw gaaña faaxa jamial anbiyaahi wa rusli sayiduna ahmadul hubbil mursali nee na kawe na mboolem yonent yi ak mursalin yi nee na moom moomu mooy kan mu ne mooy sunu sang moom ahmadu moomu ñu bëgg nag mu kawe moomu yàlla yónni woon sayidina ahmadul hubbil mursali wax ju neex la
nee na ñépp a kawe nag waaye yéen wala fi yéenay wax ne kii sut nañ koy wooye ndool mi moo tax mu ne xaddama ahmadi alal kiraami mursin bihi li kulli bil ihtiraami mu ne yàlla jiital na yëkkati ahmadu ca kaw gaaña teg ko ci seen loos tey ak ëllëg ak ñiy ñëw ëllëg ku dikkati kaw jamono Seydina Muhammad moo lay gën moom moo ñëw gën ña ko weesu moom moo ñëw te ñi mujjee ñëw jeexitam la ñuy topp te moo ñuy gën moom rek a ko am xaddama ahmad al ala kirami mursibin bihi li kulli min ihtiraami yàllaa ko ko terale ñi fi jaaroon te jiitu ci jamono mooy seen jiit ñee ñëw ëllëg moom mooy kiy jiit moo tax mu ne bi diyatul maahil nihayatil riyaad faddaluhu ala al warasul ixtiyaar mboolem tànnee fi sunu borom yi ñu baax ñépp fi ñu tàmbalee ak baax ak seenu baax fa mu yem fa la Seydina Muhammad moom ak baaxam di wéy di dem jëm kaw saxiida kulla sayyidin yuxtaaru bi anna ahmadu huwa al muxtaaru nee na seede na ñu ne ko ñu ko seede mu ne bépp sang bu yàlla tànn ña yàlla tànn nee na ñoom ñëpp seede nañu ne ahmadu mii daal mooy ki gën mooy ki yàlla jiital kon nag xam ngeen ne daa munta ñàkk ñuy barkeelu rekk ci guddi gi ndax Serigne Touba moom fa mu gën a méttee moom foofa rekk la daan nekk di tagg rasulillah nee na nekk naa ay at ànd ak tubaab bi nekk ci géej gi nee na foo xam ne ku fa àndoon ak tubaab bi nee na doo tal di nga tal leneen lu dul toog di julli wala di jaamu sa borom madaxtuhu matxan la daa libar wali matxan wana an mislihi kullal wali nee na tagg naa ay tagg yoo xam ne ci libar wali tagg yoo xam ne nee na mboolem wàllu yi lott nañ ci kenn mësu ko defal te boobu mi ngi ci ay jafe-jafe ba mu nekkee foofu wax na it ne madaxtuhu matxan la daa maa yomba maalo yóbbil ka fa zanba nee na tagg naa ko ay tagg yoo xam ne fa maa yomba nee na far na ay ayib ak i bàkkaar madaxtuhu inda unaasi galwa matxan ka faaneen xija wal baliya nee na tagg naa ko ay tagg yoo xam ne maa ngi ko taggee ca inda unaasi galwa ca niti waa galwaay bi nee na tagg yoo xam ne fegal na ma mboolem nattu yi ak coono yi wax na it ne tagg yi mu daan defal Seydina Muhammad da ko daan defal tagg yoo xam ne yu bees tàq lay doon yu bees tàq yoo xam ne moom moo ko njëkk a def ba tax na tagg yooyu da ko tudde woon ay jànqi tagg hadaytu lil muxtaari inda al baafili bikrin bi xikmatin anaarat maafili nee na tagg naa ko ba ma nekkee ca baafili tagg yoo xam ne mu jëm ci Seydina Muhammad nee na ay taggi jànq la ay taggi jànq yoo xam ne nee na ku dul rasulullah yi musta jolli ci yow kon moom da ngay gis ne dundam gépp mooy liggéeyal Seydina Muhammad waaye ci biir liggéey boobu yépp nag musta fàtte saxaaba yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon nag Seydina Muhammad daan na wax ne de saxaaba yooyu ñii àndoon ak ñoom Sëñ Tuubaa nee na ñooñooy ay xaritam nee na ñooñ mooy ay xaritam nee na def naa ay tagg yoo xam ne ca géej ga nee na lottal na rusloo na duusi géej ga ay yaa xaadimal muxtaari laa tan sa saxaabahu fa man yam sawu fal matxu nee na yéen saxaaba yi nga xam ne yéen a àndoon ak Seydina Muhammad di liggéey Sëriñ Tuubaa nee na bu leen kenn fàtte fa dem ba yàgg di waxaat ak moom boppam moo tax mu ne ay yaa xaadimal muxtaara ndax ñoom ñooñu de
الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. amiin am na lu ma dal nag bëgg Sëriñ Tuuba am na lu ma dal kay sëriñ bi ñaanal na saxaaba yooyu ngërëmal yàlla ci ni ñu ko xamee ba mu mat sëkk waaye daan na faral di wax ne diini kitaabul Mustafa la xayru wa yantaxi ila siwa xayra déeru nee na sama diine man xadimal Mustafa nee na mooy téere bi yàlla bii di alquran te it nee na du ko bokkaale dara téere bii di alquran mooy léppam daan na faral di wax nag digganteem ak alquran daan wax naan kitaabullahi bustaani loolu ñi daan miin ay jotaayam daan na ko baamu bu baax daan di wax ne téere bi yàlla bii di alxuraan man xaadimu rasul mooy samay tool alxuraan mooy samay tool buzuuri kitaabullahi wa sunnati lati biha ahtami amaanaha buzuur nee na aw jiwóom nee na mooy alxuraan waaye sunna su yonent bi moom la ñegee toolam ba dara du yàqu kon moom diggante alxuraan ak téere bu tedd bii ni mu def ak moom ku mu mës a yar tamit ci la la yar ku mu jàngalit ci la la jàngal amul kenn koo xam ne yaroo nga ci moom it te du ci ne téere bi yàlla bii moom nga daan gis ne lépp lu muy def moom la koy defee muy alquranul karim dafa mel ni man ñetti fan yi mel ni yoonu murit moom Baxdaad moo doonoon Carrefour bi rek sele bi yoon la woon
ak it nag ki nga xam ne moom du ma jug ci di ko sant mukk muy soxna Bali Muntaxa ci teraanga yu mat teraanga yu rëy ya ci teraanga yu am doole ya nga xam ne sama mbir mu ne moom bu ciy dugg da ciy duggee xërte day def ba noppi ba tey jii ci bëccëg lay mujj di woote waat di wax ne lu doyul ma dolli ma ne ko sa maam dala fiy jiitu sa maam fu mu jaar ba bàyyi kenn du ko mottali waaw dañuy barkelu rek waaw moom maa ngi ñaan yàlla sama borom yàlla guddal aw fanam ak bokk yépp nag ak it nag taalibe ba xarit ba mbokk ma nga xam ne bu ñu nee gàmmu gi am na 32 ans jàpp naa ne ñaari yoon la ko mës a uute te ren bokk ci muy Boubacar Ndiaye sama bos ca Amérique itte yu mat itte rek te xëccu na ko ba tàyyi waaye mu am ci ndigal nag moo tee ren agsiwul waaye mbokk yaa ngi nii toog ak teraanga yi ni indi yépp bi bis bi jub see ba tey noppalikuunu wéy jur yaa ngi nii toog maa ngi koy sant bu baax a baax a baax xam naa ne dafa am koo xam ne moom daf ma yónni nee na waaye loolu dafa naqare lijjanti muy président Madické Niang moom daf ne naa wax ak yi xew waaye kooku kenn mënu koo fay kooku dama ne woon moom su ma waxul sax yéen laa doon bàyyi ngeen wax moom dama ne woon xaw ma zappe ngeen koy xuma lu ngeen koy waxee noonu dama ne woon moom damay def noonu rek di leen seetaan ak moom ba xam ma wax ba daaneel tudd ma ko tudd ba xam bala may jóge fii ba xam du ngeen ma poñe moom bi bis bi jibsee bërki démb fi lay yendu noo yendu altine talaata mu def ay taxawaay guddi gi nii mu dellusiwaat dikkat def nag teraanga ya mu daan defati yu am doole yu doole ndax moom bu jëfee ci bis bi ba bàyyi des koy xool ca kaw rek kon ñu ngi koy ñaanal yàlla wëllëre bu mat wëllëre xarit bu mat xarit mbokk mu ko mat rawatina nag ren dafa ñëw yendoo wéy juróom wa sëñ Moustapha nga xam ne mook bàyyam la woon Alaaji Mademba Ñaŋ ndax keroog sëñ Moustapha nga koy wax ca 1952 man ba ñu koy wax ma sëgg rek ndax 52 moom damay sëgg du 92 ci man 52 moom du 92 mu mel ni guddi gi borom guddi gi moom daa ñëwoon jamono yàlla indi ko ci jamono mu lëndëm la ñëwoon fekk yu yàqu fekk ay yàq fekk ay jafe-jafe yonent bi ñëw nag di defar loolu moo doonoon moom dikkug Seydina Muhammad mu mel ni ca xajjatul widaa lam doon wax ne xanaa da ngeen a bëgg a dellu fa ma leen jëme woon yàqante der tuurante deret jaayante bañante loolu moo dellusiwaat nag lay nduru